mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokki BF Info TV jaajëfal nañ leen di leen ziar bu baax a baax xam ngeen ni actualité bi mooy mbër mi nga xam ne nii moom mooy Coly Faye 2 dañ ko arrêté démb biñ ko arrêté nag bari na ay werante yu ci am ñi naan ci drogue lañ ko arrêté ñi ni leneen lañ ko arrêté mais tungu ne du teew ñuy nataal danañ woo léegi entraîneur am mu dugg en direct incha allah wax ñu Coly Faye 2 lan mooy problème bi buñ ci jógee dinañ dem ci ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ak Bour Gueweul gis nañ ci plateau Bantamba TV barki Dembo Ndiaye ñu jàppante fa ba Eumeu Sène gedd dem yoonam jóg plateau bi lan mooy faral di waral yooyu nga xam ne ni des fois dañuy invité mbër wala ñu invité benn nit ci plateau mu weranteeg ñi ko invité ba gedd dem ndax question yi moo dul baax wala ndax mbër bi mooy énervé wala yooyu dinañ ci dugg incha allah mais lu jiitu loolu ñu présenté leen sunu garab bi lii garabu kàttan la garabu ngóora bu ngeen gisee nag ñu dindi logo yi ñu ci daan def parce que gars yi léegi dañuy roy vraiment fu ñu tourné ñu naan seen garab gi am na ñeneen ñu koy jaay am na ñeneen ñu koy jaay te du ñun parce que ñun biñ ciy defar bu spécial la des fois da ngay gis koo xam day dem defar ay garabam rek ñëw naan seen garab yi léegi am na ñeneen ñu koy jaay ñun bii la ñuy jaay moo tax ñu dindi logo bi nii nga xam ne gars yi kumpa lay doon ci ñoom garabu kàttan la benn sachet bii boo ko naanee mën ngaa toog presque 1 mois doo naanaat dara te amul benn effet secondaire parce que lépp ñu ngi ko defaree ci ay feuilles maanaam garab rek lañ ko defaree feuille rek lañ composé defar ko muy garabu kàttan loo néew kàttan boo ci jëlee benn sachet bii mën ngaa toog 1 mois dootoo naan leneen te incha allahu rabbi du amul benn effet secondaire te loo bëgg a jëflante ak sa soxna di nga ko jëflante ak moom garabu kàttan baa ngi nii képp ku ñu contacter ci numéro bii di daw ci bas écran bi incha allah dinañ la ci foo mën a nekk ci Sénégal ci Afrique ci àdduna bi dinañ la ko livrer ndax partout lañ koy livrer mais bu ñu jugee ci loolu xam naa dañuy woo entraîneur ki nga xam ne moom mooy Coly Faye 2 ndax dimanche bii di ñëw la waroon a bëre moom ak xale bi nga xam ne moom mooy Petit Lo démb ñu arrêté ko cause bi nag nee nañ drogue la te xam nga mbër yi fan yi ñu ngi leen di sonal ci arrêté drogue dinañ ci dikk incha allah mbër yu bari ñu ngi leen di arrêté ci drogue lan moo tax nag mbër yi dañuy drogué wu wala dañ leen koo jiñ wala dañoo weex dénku bu dee côté Coly Faye 2 moom entraîneur am ñu ngi koy woon nii incha allah bu duggee dinañu wax mbir mi nan la demee moom Coly Faye 2 nga xam ne mu nga nekk fële ca caaro yi entraîneur am nekk Tapha Tine di koo xam ne nii xam nañ ko bu yàgg nekk un grand champion béré ba tekki ngembam di entraîné xale bi nga xam ne mooy Coly Faye 2 ak xale ya fa nekk yëpp allo. waaw Moustapha maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay ziar bu baax a baax di la baalu àq di la baal àq. yàlla nañ yàlla boole jégal yaa ngi en direct BF Info. waaw maa ngi lay dégg di la ziar bu baax. waaw léegi actualité bi mooy gis nañ sa mbër bi nga xam ne moom mooy Coly Faye 2. waroon na am combat le 12 bii moom ak xale bi nga xam ne mooy Petit Lo. Coly Faye 2 démb dañ ko arrêté ñu ni cause bi drogue la. tungu ni nag du teew ñu nataal comme que yow yaay entraîneur am xëy na bu ñu la woowee di nga ci mën a wax lu leer lu wute ak peut-être li ñu dégg ci presse bi. lan la ñu arrêté Coly Faye 2 drogue la wala. waaw maa ngi lay nuyu di la sant bu baax di kontaan ci li nga def nii. parce que damay dégg information yoo xamante ni wax dëgg information yi yéeme na trop. Coly nag wax dëgg yàlla information bi may dégg demewul noonu. pourtant presse bi message information boobu lañ joxe di ñoom ñëpp. ñoo jàppuñu ko ci benn drogue. ok ci luñ ko jàppee. xam nga Coly dafa war a def signature démb effectivement moom ak Petit Lo. léegi signature boobu muy def nag booy yi dañuy bëri këram. nag dafa jógee entraînement sax parce que Coly lu bëri guddi gi fajar gi lay entraîné. sans contact. bi ñu jógee entraînement mu jaar këram. dëj na foofu sax. bi mu jógee Gambie dafa am fu mu doon nekk noonu. nekkul woon këram préparation combat bi yëpp. nekku fa woon. ok lan la doon wuti këram démb. waaw léegi bi mu ñëwee këram nag xam naa da doon préparé pour jël ay bagages am. mu war a na àndal ñu yor sëriñ ak yooyu ñi mu yónni war a def préparation combat yi. mu war a ndakal si seen kër. bi mu ñëwee nag xam nga booy yi nam nañu ko gëj ko gis. ñëw foofu. léegi mu nekk ci seen biir. gaa yi wàccee foofu nag fekk booy yi ñuy tux. mu yóbbaale booy yi ñu jël si booy yi. dañoo fekk xale yi ñuy tux yàmba. waaw ñuy tux yàmba foofu. ci kër gi. waaw te booba moom moom mu nga fa moom. mu nga fa. ñu jàpp booy yi jàppale ko. waaw allez-y waaw. léegi bi ñu ko jàppale nag. yóbbaale ko. bu ñu ko yóbbaale lii cause bi mooy benn
saag bi boo yi ñiy uti gàllaaj ak affaire yi sëriñ yooyu ñu ko yor du kenn du ñaar du ñett ñu ñëwee gars yi ne saag bi lan moo ci nekk mu ne leen saag bi de sama saag la moom Coly Faye waaw mu wax ni saag bi saagam la saagam la wax comme gars yi ci def ay gàllaaj ak yooyu di fi uti sëriñ bu ko laajee rek day wax ne saag bi boobu mu waxee loolu gars yi wisit saag bi fekk fii ay grain quelques grains quoi fekk fa grain waaw grain yamba voilà grain voilà ci lañ ko jëlee nag yóbbu grain yooyu moom moo indi complication moo indi complication bi moom sax daawul yor saag bi mais moom saag bi parce que saag bi ci la ñuy def bagage yeeg yooyu parce que ku ne koy yóbbu biñ ñëwee moom Coly moom fekkuñu ko muy tuux fekkuñu ko muy yor ko fekkuñu ko mu def leen moom daal dañ ni ko moom saag bi rek mu ni maa moom saag bi moom saag bi te fekk saag bi booba am na ay grain yamba yu ci nekk waa ay grain yu tuuti bëriwul sax parce que boo ko seetee ay 6 ak 7 la daal bëriwul ba après ci lañ ko jëlee yóbbu ko ci noonu loolu daal lañ ko jàppee loolu lañ ko jàppee waaw loolu lañ ko jàppee pour l'instant ni anamu actuellement instant bi mi ngi gendarmerie Thiaroye brigade Thiaroye la nekk waaw man dem parce que nun nekk nañu fa ba ñu ay 18 heures commandant bi itam di ku baax parce que itam loolu la def ci PV bi parce que nee na bi ñu ñëwee man bi ma ñëwee ak sama yeneen ñaari coach yi ma àndal duggee ci commandant bi woon ndeysaan muy ku baax Diop am xol bu rafet wax dëgg yàlla parce que tàggal nanu dugal lu ci bureau ñu xamal ko ne ko Coly daal mënu tax a jóg parce que dafa am signature mu ne problème jàpp ñu ko ci dëli problème bi mooy fréquence yi ñuy fréquence booy yi li mu ne moom saag bi loolu moo gën a indi jafe-jafe waaye lii du problème parce que fekkuñu ko muy tux gisuñu xaalis gisuñu leen loolu du problème ok dalal leen seen xel xam ne dañu defar PV bi dem na ci procureur mais yàlla mën na def jàmm yàlla mën na def jàmm yàlla na yàlla def jàmm mais loolu est-ce que yaakaar ni tamit aussi Tapha Tine loolu yombul parce que bu fekkee Coly Faye day ànd ak xale yi di tux yàmba moom xam na ni xale yi dañuy tux yàmba wala xamu ko woon non loolu moom wax dëgg man comprendre mu quoi parce que propre saagam bi nga xam ne moom lay def ay gàllaajam su ñu demee ba ciy def yàmba moom du ma wax ni xëy na da koy tox wala du ko tox mais war naa xam ni kon kiy yor saag bi bu dul moom ki koy yor day tox yàmba waaw mën na mais ba tey mais daal moom day xaw a compliqué ma leeral ci day xaw a compliqué mi ngi ci loxo yoon liñ ci xam daal mooy lii tax mooy moom fekkuñu ko mu yor yàmba fekkuñu ko muy jaay fekkuñu ko ci saag bi ay grain lañ ci fekk ok ay grain lañ ci fekk mais Tapha yow comme que entraîneur nga nekk nga ci làmb ji béré ba bàyyi béré yor écrit di leen coacher yor xale bu mel ni Coly Faye 2 nga xam ni avenir la ci làmb ji gis nañu weer bi ñu nekk nii jàpp nañu ñeenti mbër lu mat 4 personnes wala mu ëpp ko sax te lépp drogue lañ leen jàppe lan ngay wax xale yi ndax xale yi ñoom dañoo yàkkamti bëgg yegg fi nu yegg wala dañoo naturelul wala lan moo tax léegi mbër daal bu ñu tuddee drogue rek tudd mbër lan moo tax loolu léegi par rapport ak yéen seen génération mais loolu dinaa cee am lu may sànni tuuti ci Coly Faye li nga Coly noonu nga koy gis moom lu ma wóor mooy man xam naa ko bu baax a baax yàlla xam na ne bàjj yow am nga loo xam ci man Coly mosuma koo gis cigarette bi gën a ndaw ni nga koy gis noonu mu yor cigarette bi gën a ndaw ak mosuma ko teg sama bët Coly nekk na nit koo xamante ni bëri na cëfër mais am na yoo xamante ni man mosuma ko gis ci moom bu fekkoon ne dama du mës a gis mu yor cigarette sax dama lay wax ne bàjj Coly daanaa ko gis musu ko donc dafa am ñoo xamante ni wax dëgg yàlla dañuy ci sa biir encadrement dama sonal ma doo mën a comprendre quoi dañuy bëri xam nga fu ne lay jógee mënoo kal mais est-ce que jotul tamit est-ce que jotul tamit mbëri yi kon segg seen staff yi seen encadrement yi parce que bu fekkee lu ñu wax ñu ne encadrement kon jot na yow mi nga xam ni da ngay produire ay millions jot na nga segg sa encadrement dëgg la loolu moom war na mën a nekk parce que am na fa boo fa tolloo waaw nit ñi xam la dafay am benn taxawaay boo xamante ni da nga koy taxawee parce que loolu it mbëri yëpp la war a nekk léeg-léeg bul yombal sa bopp mu ëpp mais mbëri yi nii jàpp ci drogue en général noo gisee loolu ndax semaine bii passé gis nañu semaine bële passé jàpp nañu xale bi nga xam ne mooy Liwis Ndiago Papa Boy Djiné jàpp nañ ko am na beneen mbër bu ñu jàppoon tey jii ñu ngi naan Coly Faye 2 lan nga gisee mbëri yi nga xam ne souvent fu ñu tudd drogue rek tudd ci mbër yi
non doy na waar parce que itam il faut ñoom itam ñu gën a fee ci seen bopp. gën a am taxawaay boo xamante ni tey ñoom ay exemple lañu. ay exemple mooy parce que tey am na foofu boo fa toog am na taxawaay boo war di taxaw. parce que ñi nga xam ne bokkuñu ci yow da nga leen di sëppi bul bañ ku la mere. waaw comme kaawu kulifay bi. bu mu bañ ku la mere parce que moom kaawu liis ak kaawu kii dafa xaw a ute tuuti. parce que moom jaayul. yoroo. secteur bi. jaayul yorul mais nee na moom saag bi yàmbaa ji nekk. waaw mais xam nga mën nay moom saag bi mais saag bi moom du ko yor. dañ ko gàllaaj ak yooyu ñooy yor saag bi. parce que moom yorul saag bi. mais saag bu ñu indee garab dañ koy jox mu ji defi gàllaajam. xam nga ko mu ci dugal. ok kon moom actuellement ba léegi nii mënugul identifier kan moo dugal yàmbaa ji ci saag bi. non mënuñ ko non du yàmbaa sax ay grain la. waaw grain mais grain yàmbaa la grain moo yàmbaa ñoo bokk ndey ak baay grain moo jur yàmbaa. mais mënut a xam kan la noonu. ok xamul kan la actuellement. non xamul ki ko jëlee. ok Tapha Tine kon ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. waaw noonu la demee daal di ñaan daal yàlla na ci yàlla def jàmm. amiin parce que produit lamb ji la vraiment. di ñuy yëkkati di ko wax. il faut am information yoo xamante ni du information yu normal. di ko ci ni qualifié am na ñaari kilo yamba yooyu. loolu moo tax BF Info nii ñun bala ñu cee def benn réaction dinañ jël ki nga xam ne moom mooy Jige qualifié moo xam frère am la wala entraîneur am heureusement yow ñu jël la nga nangu def ak ñun interview bi pour ñu mën a am lu ñu leer parce que bu ñuy génnee information di ko jox nit ñi dafa war a doon lu leer lu palpable loo xam ne ku ko dégg xam ne lii mooy lu raisonnable wala moo am. noonu la fa demee nag. bu yàlla xam na ne. li ma la wax nii noonu la demee noonu la cas bi demee. noonu la cas bi demee. noonu la cas bi demee bay jaayul tuxul fekkuñu ko dara muy tux. Coly Faye jaayul tuxul yàmba. ah non non. jërëjëf Tapha Tine kon mu ngi noonu Tapha Tine la woon bu écrit caaro yi nga xam ne moom moo yor Coly Faye 2 nga xam ne nii Coly Faye 2 dafa war a bëre ak xale bi nga xam ne moom mooy Petit Lo. le 12 bi démb lañ doon def benn signature contrat fële ca la 2STV gis nga ko moom Coly Faye jotul sax teew ndax mu ngi ci loxoy yoon ñu jàppe ko nag ci li nga xam ne moom mooy drogue yamba bon ñu def taxaw seetlu nag gis nañu mois bi mbër yi dañoo mel ni ñu ràkkaaju ndax bi ne bëreet rek la ñu jàpp ki nga xam ne mooy Liss Ndiago nga xam ni jamono bee passé rek la bëre combat bu rëy ñu fay ko ay millions ñu jàpp ko ci drogue sorewuñ dara ñu ñëwati jàpp Papa Boy Djiné soreetuñ dara am na beneen mbër bu ñu jàppoon gis nga ko jàppaat nañu démb ki nga xam ne moom mooy Coly Faye 2 mais yéen mbër yi est-ce que jotul tamit ngeen taxaw xoolaat seen bopp parce que man yaakaar naa ni ñaari kilo yamba est-ce que mat na 1 million ñaari kilo yamba su ma juumul xaw ma lu yamba di jar de mais jàpp naa ne ñaari kilo yamba matul 1 million mais yow ñu fay la ay millions ay vingtaine de millions nga bàyyi fa vingtaine de millions yooyu nga xam ne nii affaire u guerrier la mën nga ko am bàyyi ko fa dem di jaay yamba ay ñaari kilo yamba ñetti kilo yamba ban lay jàpp di yàq sa carrière te gis nga benn circulaire bi nga xam ne moom la fédération génne mu ngi nii ngeen gis nii mooy mbër munu jàppati ci drogue ba état ba justice confirmé nañ ci drogue lañ lay jàpp dinañ la aj 5 ans yow léegi 5 ans nga toog béréwoo ko te 5 ans yooyu amaana mënoon nga ci liggéey benn 100 millions ndax chaque année rek mën nga béré ko mën nga fayee ko 20 millions est-ce que kon jar na ko licite dafa neex mbër yi licite leen ku mënta licite ku fekkee ni yow mënoo licite nga bàyyi làmb dem defi leneen mais yaakaar naa ni entreprise bu mel ni mbër nekk ci kër te souvent ñi fi bëre ñëpp 99% ñi takk seen ngemb di bëre ñëpp ci famille bu xaw a ndóol la ñuy yeewoo ngeen baal ma ci kàddu gi maanaam dañuy judd ci benn famille boo xam ne nii amuñu doole moom mooy mujj jéngu ni man damay dem bëre ji pour indi ci kër gi pour defaraat kër gi ñu lay fay ay millions kon entreprise nga yow da ngaa war a xam sa bopp da ngaa war a xam sa bopp xam fi ngay teg sa tànk xool ñi ngay àndal xool ñi ngay toogal xool fi ngay dem xool leen ko mel ni Modou Lo exemple la ci làmb xool leen ko mel ni Yékini bi mu ciy toll exemple la ci làmb mais bu ngeen royee ci Modou Lo mi rek du ngeen daanu Modou Lo doo ko dégg ci coow yu mel nii te pourtant mbër la pourtant xale lu góor la toll na ci def lu ko neex mais dafa xam li mu bëgg ak yeneen xale yu bari kon yéen mbër yi nga xam ne nii ñu ngi leen di jàpp ci drogue xoolaat leen seen bopp bu ngeen génnee ñu ngi ñaanal ñëpp nag génn ñi nga xam ne nii jàppuñu leen nañu bàyyi affaire drogue yii te dem liggéey yi entraîné ji bëre ji mbër da ngay licite génération yi fi jaar yëpp bëre nañu ba bàyyi bëre mais dañuy licite tey am nañ seen teranga mën naa la jox ku mel ni exemple Boy Kayre da daan bëre licite ñaata champion la fi Boy Kayre daan kenn ëpp ko fi combat Boy Kayre
kenn ëpp ko ay combat ñaata champion la daan mbër mun ko mos a jox ñu ni tey ñu rey Kaïré maa ngi fàttaliku combat ak Robert 2 du ma ci dugg sax ndax loolu làmbi démb la maa ngi fàttaliku lu baree bari mais xoolal yar bi mu àndal teggin yi mu àndal tey actuellement boo ko xoolee diine ngay gis ci moom l'islam diine da ngay xeemem ci moom diine mais doo wax sa xool sax waxu làmb pourtant def na carrière am presque une trentaine d'années lépp rafet ba tey ay doomam jël relève xool yéen yor ngeen ay exemple yu ngeen xool leen ci génération yu bari perkat yi mi fi jóge barki démb mais yéen ngeen ni ala mikk daal ñun lii ñuy def nii danañ ko def parce que moom moo ñu neex li leen ciy fekk nag yaakaar naa ni du doon lu baax li leen ciy fekk yaakaar naa ni du doon lu baax ndax tey mbër mu war a bëri dimanche Coly Faye 2 démb ñu ni ko ràpp jël dugal ci kaso bi yàlla na génn ak jàmm combat boobu dèjà moom dina lor ñu bari dina lor boppam lor fameem lor promoteur bi lor adversaire am sax bi mu war a bëreel parce que moom tant que génnul adversaire bi duñ ko libéré du dem bëre jee keneen lan moo fi jar loolu seen staff yi seggi leen seen staff yi ku ci bokkul génne leen ko mbër da ngay licite ànd ak ku licite mais mbër di ànd ak toxkatu bi yàmba naankatu sàngara ab geenskat naankati doom bu ngeen dee dem di jayi loolu du làmb da ngay licite entraîné ba am doole sa morom moo dajale wan ko ni ko man lii laa indi mais bala ngaa mën a dem ci arène bi nga tox ba sa bët yi jël bii di xool Ndar bii di xool Ndakaaru bari na fi mbëri yu ñëw ci arène bi ñu ci bari dañuy tox yàmba arène bi bari na fi mbëri yu fay ñëw bu ñu toxul yàmba du ñu takk ngemb loolu complexe la te affaire dopage bi fédération doon wax nañ ko continuer léegi nañu def combat mu ndaw petit combat ba grand combat ku ñëw bala ngaa sëgg bëre ñuy dugal la ci versaire yi xool la ndax yow jël nga daray dopage wala déet man je suis d'accord parce que nag yéen vraiment da ngeen di yàq deru làmb yéen mbëri yi drogué wu da ngeen di yàq deru làmb ndax am na mbëri yu fi nekk yu licite mais benn saako bu pombiteer bu nëb ci saako bi mën naa yàqaale saako bi yëpp kon arrêté leen bu ngeen bëggee seen carrière baax ginnaaw loolu gis nañu barki Dembo Ndiaye ci plateau Bantamba TV Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Bour Guéweul ak Alaaji Bekaay Mbaye ñu invité Eumeu Sène question yi takarnaaje ci moom mook Bour Guéweul ba Eumeu Sène mer ba jàppante fa ak buur ba gedd tekki micro bi dem yoonam dégg nañ ci Bour Guéweul nee na bi mu tekkee micro bi Eumeu Sène da koo tiim di ko saaga loolu nag duñ ci sori parce que déggaguñu version Eumeu Sène version Bour Guéweul rek lañ déglu te nekkuñu fa woon kon dañuy xaw a limité liñ ciy wax mais daal li ma wax mooy mbër yi na ngeen xam ni mbër moom boo ko xasee ba doon yaa ngi ci làmmiñu ñëpp beneen bi ci des mooy yéen ñi invité mbër yi ci plateau bi li ko tàmbalee ci Alaay Bekaay sunu grand Bour Guéweul ak ñëpp mbër boo ko invité mu ñëw nit sax laay wax nit en général boo invité nit mu ñëw bi ci jëkk mooy da nga ko war a jox respect question respect nga posé ko question boo xam ne question respect la Ablaye Wade waxoon na am na benn journaliste bu posé woon Ablaye Wade question Ablaye Wade ni ko est-ce que boo du doon sa bàyyi di nga ko posé question bi pourtant du ko posé c'est-à-dire am na yenn question yoo xam ne nii yow bu doon yow lañ koy laaj buñ la ko laajee nga énervé am na loo xam ne du question même bu dee nee nga li ci mbedd mi la ñuy ngeen di jël dajale ko indi ko ci plateau bi loolu c'est très normal ndax ay journaliste ngeen wala boog ay observateur ngeen da ngeen di observer li ci mbedd mi ñëw laaj ko ki nga xam ne moom mooy lutteur bi mooy athlète bi mais au moins question dañ koy woddu parce que ki nga teg ci plateau di ko laaj muy Eumeu Sène kilifa la dafa am ay doom am ak njaboot am famille am ay soppe te fii ku fi dul mer amul ñëpp ay mer même yéen ñi koy jox ay leçon de morale naan non bu ma doon Eumeu Sène du def nii yéen ñëpp ay mer parce que am na yoo xam ne buñ la ko laajee du dem sa xel sa xol lay def direct am na yenn question yoo xam ne nii du dugg sa xel de sa xol lay def direct parce que question bi dafa lay blessé ndax mënoo fekk nit koo xam ne nii xëy na mu ngi ak benn naqar bu nekk ci moom au lieu que nga soulager ko mais nga ñëw di poser ay questions yoo xam dafay yenn naqaram te nit rek la mën a doon nous sommes des êtres humains ay doomu aadama dong lañu dañuy mer dañuy kontaan ñoom ñoo ñu toog ci plateau bi ku ci dul mer amul ñoom ñëpp laa la wax ni ku ci dul mer amul question boo koy poser nit ki da ngay rafetal da ngay woddu question bi nga poser ko moom bu dee nit dina xam li nga ko wax mu tontu la ci. mais jël question rek na nga jote question bi nga ni ko xapp ci digg bi di ko pëy bu fekkee ni nit koo xam ne nii gu amul sago la lool mën na dal seen kaw ndax invité ngeen fa Gris Bordeaux ni ko Tigre de Fass fi jaar yëpp yaa ci gën a niil loolu nan lañ koy waxee nit Gris Bordeaux xëy na dafa am sago mais loolu am na yenn mbër yi ngeen ko doon wax mais du ngeen ci génne noonu naka ngay jàkkaarloog nit naan ko da ngaa niil mais ça c'est honte yéen du ngeen ay adversaires yoo xam da ngeen def signature de contrat
ay observateur ngeen ay chroniqueur ngeen ak ku ngeen invité bu ñëwee laaj leen ko laaj bu rafet mais tigre de Fass fa jaar yëpp yaa ci gën a niil loolu du respect du laaju respect Eumeu Sène li ngeen koy laaj du laaju respect ni ngeen di laaje bokk question dafa am nu ñu koy posé beneen bi ci des mooy mbëri yi ñoom it nañu am sago parce que dégg naa démb Zallo wax lu am solo grand Zallo maa ngi koy nuyu Zallo nee na Eumeu Sène maa ngi door a comprendre li tax muy perte yenn combat yi ndax dafay énervé souvent dafay signature nii la mu signature mu indaale ko ci làmb ji ah kay Zallo wax nga dëgg Eumeu dafa gaaw a énervé fi nga gis noonu ku baax la boo ko séenee bëñ yi ngay njëkk a seen day ree day kaf mais nag loolu teewul dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen bind noonu dañu gaaw a énervé seen nature la mënoo ci dara ndax noonu seen bind la mais boo invité nit yow Eumeu Sène di moins laa bëgg a wax ak mbëri yëpp ak ñëpp am na yoo foo xam boo fa tolloo waroo doxale nen li jar na sax bu fekkee Bourguewel li mu wax dëgg la nag laa wax bu fekkee li mu wax dëgg la ndax nee na da nga ko tiim di ko saaga yooyu mënoon naa ñàkk posé nañ la ay question mënoo cee tontu dem nga ba xam ne plateau bi mënutuma fay toog tekkil ndànk sa micro jóg dem sa yoon ngeen bañ a séq ay saaga parce que yow doo nuruwoo kuy def ay saaga Eumeu Sène ndax jàmm la nit ñi musa xamee xamuñu benn yoon Eumeu Sène nit bu violent wala nit bu mel neneen te gis nañ ci yow diine aussi kon loolu nga bàyyi ci xel boo toogatee ci plateau ñu posé la yenn question yoo xam ne mënoo ko digérer question yi mënoo ko wanaasu tekkil sa micro ndànk nga dem sa yoon bu ko defee loolu am nga ci plein droit mais taxaw di saaga moom bu fekkee ni Bourguewel li mu wax dëgg la saaga yi dëgg la loolu c'est pas normal jaaduwul mais yéen tamit seen plateau boobu war ngeen ko xoolaat bërki dem boo njaay la fi Yékini am lu mu wax ngeen dal ci kawam wëlbati ko Bécaye moo wëlbati ko waat daan ni Yékini a raison Yékini wax na dëgg te pourtant yaa ni woon Yékini nay wax tey nga yow ni Yékini am na dëgg kon dañ lay bàyyi yow Bécaye Mbaye moo weddi Bécaye chroniqueur wala Bécaye chroniqueur moo weddi Bécaye Mbaye je sais pas yow yaa xool noo koy lijjantee dee leen xool di respecter nit ñi aussi gis nga làmb ji dafa bari ay mafia dafa bari ay lobby moo tax ku mel ni man kenn du la boole ci benn lobby bu ngeen xoolee man kenn boolewuma ci benn lobby xam nga lu tax parce que man yii ñu nekk man nekkuma ci ñoom lii lañ yaakaar pour dund ci micro bii man yaakaaruma micro bi pour dund ci foofu laa amee ñoom différence man micro bi yaakaaruma ko pour dund ci ñoom micro bii lañ yaakaar pour dund ci bu ñu tëjoon micro yi ñaari fan ñu xiif ñoom ñëpp ñu xiif man micro bi mën naa koo teg fee di dund ren ba déwén incha allah parce que yaakaaruma micro bi pour dund ci ndax dama am métier bu fekkee ne da nga yaakaar micro bi pour dund ci olof nee na kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle boo yaakaaree micro pour dund ci da ngay rafetal say wax ndugg jël leen soow mi ndugg ko marché ndugg mu rafet làmb ji ñoo ko bokk mais làmb ji daa bari ay lobby mbër yi ay lobby nga fa nga ñëw ci chroniqueurs yi ku la dàq fen nga ni ma kii la les chroniqueurs la ku ci dàq fen rek nga ni ma kii la ñi ñuy wax ay reporters yi ndaw booy reporters yi nag moom kenn rawu leen ñenn ñi ay saytaane lañu ñenn ñi ay fenkat lañu ñenn ñi ay jaxasekat lañu lu jaxasoo ci làmb ji rek chroniqueurs yii ñoo ko jaxase ci làmb ji 90% ay fenkat lañu gëmuñu sax li ñuy wax wallahi wa rabbul kaaba gëmuñu li ñuy wax dañuy fen te xamuñu dara ci làmb koo ci toogal laaj ko clé bii site bi nu mu tudd kii ni mu daane kii xamu ko gis nga nit lu muy wax da koy maîtriser soo ko fekkewul nga dem jàng ko bind ko man li may wax ci làmbu lépp laa la wax ni booy boo nga dem yee bara baa nga yee Abdourahmane Ndiaye Falang mu ñëw toog fi kenn du ko dindi parce que dëgg la lenn li dama koo fekkee lenn li ñu nettali ma ko ma bind ko mais di fortaat ci mbedd yeeg da nga gis benn booy boo xam day dem yor benn téléphone am rek taxaw dem jël micro dégg ko ab solaar koo xam ni du licite tokkatu bi yàmbaak mandikat muy wax ay toj rek nga dugal ko ci YouTube bi loolu taal réew mi arrêté leen vous les chroniqueurs là yéen ay saytaane yi ñu ci bari ay saytaane lañu ay fenkat lañu ay jaxasekat lañu parce que amu leen métier léegi YouTube dafa xew maanaam audiovisuel bi dafa xew kenn ku nekk ubbi sab seen YouTube léegi def ko métier weccit bi nga ciy am tax na nga ni sama yoon man ci lu war a jàll ak lu warut a jàll lu ma neex laay wax deru gor su nekk ngeen yàq ko mais arrêté leen léeg-léeg nga dégg ñu taxaw wax fi nit koo da gis koo xam day taxaw di wax ci nit lu bon te wallahi azim ki muy wax aw askanam ñoo gën askanu mu muy waxee nga taxaw di wax nit lu ñaaw te xamaloo ko dara ay vues nga bëgg wala nit monté la jox compal la tuuti pour nga xas nit fu mu tegu bu ngeen jógee naan ay chroniqueur ngeen xam ngeen chroniqueur mooy lan yow booy chroniquer li ngay chroniquer da nga koy maîtriser yow maîtriser woo làmb yow ku la laaj carrière u Mbaye Guèye rek mënoo ko koo wax ku la laaj carrière u Pape Diop Boston mënoo ko koo wax
ñu laaj la carrière Papa Kane Baboy Bambara mënoo ko koo wax mënoo nettali benn combat boo xam ne nii combat bu Balla Gaye 1 bëre la wala ñu laaj la début carrière Tyson wala Bombardier mënoo koo wax nga ne chroniqueur nga foo nekkee chroniqueur ku la ko def te da gis koo xam naan man maay chroniqueur bu mag bi maay reporter bu mag bi noo ko nekkee il faut arrêter bàyyi leen seen caaxaan yi ak seen fen yi ngeen nekk ngeen dem wuti métier ngeen liggéey su dee micro bii ngeen yaakaar nag ngeen sellal ko bañ cee wut ku ngeen di mere wala ku ngeen di xas Sidy Lamine Niass daf ni woon wax kenn waru cee leble baa nga ciy fayeeku booy wax waxal te yàlla rek tax mais wax di wut koy gaaruwaale wala nga wut koy sànni message man su may wax ku may waxal ci digg bi laay jaar sa tur laay tudd lu ma ci fekk baax na te ba ma dalee wax ba léegi di tudd ay nit kenn ñëwaguma ni ma dama la yóbbu ci yoon parce que xam nañ li ma leen di wax dëgg la ndax man ku ma ci waxal li ma lay wax boo amee looy werante ma teg preuve mais di wër di fen bàyyi leen fen yi vous les chroniqueurs là yéen yéenay jaxase nit ñi di jaxase làmb ji di jaxase mbër yi lu jiin njaag yéenay njaag jamono yi fi télé yi kese nekkee problème yi daawul am boobu Alaaji Bekaay moo fi nekkoon ak Walfadjri télé boobu ak TFM sunu papa Xaadim Samb ñoom daawuñu am problème daawoo dégg kii wax lii kii wax le daawuñu jaxase mbër yi parce que télévision la dofuñu ku ci wax dara télévision directeur bi dàq la mais léegi site internet daa yomb da nga dem ubbi sab site yor sab téléphone yor sa micro taxaw ku la neex nga xas ko di jaxase nit ñi di wax ci mbër mii mbër mële ëmma seen dégg naa ko barki dem mu ni buur ko xale yi dañ leen di wéef buur a ko wax de nee na mbër yi dañ lay wéef dëgg la wala dëgg nag wóoruma mais en tout cas moo ko wax te nag léeg-léeg nga gis nit di wax joo xam ne nii dalay wóor ni waxam ji yàlla taxut dañ koo wéef arrêté leen mbër yi xoolaat leen seen bopp yàmbaa ji yi ngeen di tox baleen toxum yàmbaa moom amul bénéfice toxum yàmbaa amul bénéfice loo xam da ngay màndi indil la wér-dig yaram sa xaalis yàqu ci bu la yoon jàppee jël la ñaf la ci kaso bii ban njariñ la am te nga nekkoon benn entreprise boo xam ne nii seen biir kër ay millions ngay fayeeku di ko indi seen biir kër mbër yi ci bari dañoo ñàkk jom la ñu def arrêté leen seen toxum yàmbaa mii loolu mooy dëgg mais bala ngaa mën a dem arène nationale tox ba sa ndong gi di fet yi nga dem am na ci ñoo xam dañ leen di daan ñu naan dañ maa liggéey ak dañ maa xonk benn sëriñ moo ma jàpp kenn jàpp la yàmbaa jee la jàpp benn sëriñ jàpp la am na ñoo xam dañ naan dañ maa mystique dañ maa jàpp ci mystique noonu lay mystique yow boo toxee yàmbaa ba sa xel mi sa bët yi féete ci ginnaaw kan moo lay mystique sa tànk yi jaxasoo ku la laal nga ni gaañ ñu naan dañ maa mystique kenn mystiku la yàmbaa ji yi ngay tox moom nga war a ba bàyyil toxum yàmbaa mii lii mooy dëgg maa ngi leen di jégalu nax di jégalu ñëpp Tapha Tine gis nga dégg ngeen ko wax na ci début émission bi wax na li ñu jàppee xale bi nga xam ne moom mooy Coly Faye 2 ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk ak xale ya fa nekk yëpp ak ñoom Louis Ndiagoog ñoom Papa Boy Djiné xale yooyu yëpp te ku ci génn nag nga xam sa bopp man de sama micro bi du ma ci plaidel kuy tooñ du ma ci plaidel tuxkatu bi yàmbaa man moom mbër buñ ko arrêté xëy na histoire wala yeneen ak yeneen wala yenn détails yi mën naa jël sama micro sax ñaan bokk sénégalais yi ñaan justice mais mu wóor mën da ngay tox yàmba du ma la plaidel du ma la ñaanal tribunal sax du ma fa dem parce que arrêté leen toxum yàmbaa mi loolu mooy dëgg ñu ngi leen di jégalu bu baax di wax kullu amin wa antum bi an fi xayri barakallahu fiik asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf mbokk yi